La deuxième demi-finale pour Alour. Première demi-finale, bi. Néna la Njolzea, n'est-ce pas paré. Donc, Boy Maron Lone, Boy Maron se qualifie en finale. Deuxième demi-finale pour Alour. Ligaté original Belso. Akpakala Deysan Poubour. Original Mouni Wangana, Akpakala Moblen Jakar Lone. Original Belso, Kébon Kébulu Honko. Bakala ngey bulu ñul yi ci bam lay xewé ñu sandi bëggé ci bu kuy bëggé mu ndé TV suma gara Ousmane Badji ma ngi lay bëggé benen yoon dara la min ko te bëggé na la dara la min ko te suma way suma xarit Raya Muhammad Diouf ma ngi lay bëggé Gor Seban Diouf ma ngi lay tikaro Mama Sophie bëggé na la o bébé la mi Borom Bawut Sos ma ngi koy bëggé Néna la suma né Bawut sama xel day dem Ci Doudou Yana Binta Ndeysar ma ngi koy bëggé Doudou Yana bëggé na la Ya Sophie ma ngi koy bëggé Borom mundé Deuxième demi-finale.
Pakala dalai palake la ilaha illallah palake nako pakala palake.